abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. waaye yow visibilité bi man maa ko njëkk a am. Mbaye man chaque semaine ma génn xaw ma nuñ koy waxee. chaque 2 jours mën naa ñëw tamit ngeen ne ma yaa waxoon lii. non non mais coup d'état bi. waaw mais coup d'état bi tax ma ñëw. moo jaaxal coup ñëpp d'état wu Gambie si il y a 8 mois nga ko waxoon. waaw waaw 7 mois dëgg la. waaw il y a affaire Adji Sarr bi keroog nga ko wax. audio yi. waaw audio yi keroog nga ko wax. mais Mbaye damaa sonn fi mu ne wax naa mais lépp. Mara lan ma def Mara lan la. Mara lan la non du question. bee passé jël naa ñu ne ma Mara. commentaire yi naan ay Mara da koo jox xaalis. mu koy waxal. mais wér du xuuxaat takku ci bay. man de bu dee ñu ana sama téléphone tijjil ma. il y a dégg. il y a 7 mois. il y a 7 mois tijjil ma sama téléphone. waa xam nga xaaral ba tijjil la sa téléphone. Tijjil. Mbaye. il y a 7 mois. Mbaye lépp yàlla la. il y a 7 mois. yàlla mooy maye. waaw. te moo may sëñ Mara jamono ji ci Sénégal. il y a 7 mois nga ko wax. ne ko ne Gambie dañuy am coup d'état. 7 mois nga ko wax loolu te nag. man li ma jaaxal mooy. ana sëriñ si fu ñu nekkoon. waaw. lu tax duñ gis yëf yi. waaw mais Adji Sarr bi lu tax gisuñu ko. xaar déglu ay leen Mbaye ay Mbaye. xaaral ma déglul la kii bi waa déglul. ay Gambie déglu leen damaa gis ñu koy coup d'état. déglu leen. il y a 7 mois. Adama waaw. maa ko gis de. il y a 7 ñu mois. koy nasal coup d'état Gambie. Adama Barrow. man maa ko wax. yàlla ma ko wan. mu defar toogaay. déedéet damaa gis ñu koy dama ko man na toogaayam daanu wala mu def intéressé wu ma. dama ne loolu dañ ma koo wax. dañ ma koo déy. dégg ngeen Sonko lan la ilaha illallah. dégg ngeen. dégg ngeen. moom waaw maanaam lii lan la. li ma vaar yi ma daan def Sénégal neex na ma. waaw. mais vaaru Gambie bii moo ma dàq ci vaar yëpp. lan moo tax fan nga kan moo lay dee. puisque vaar international mosul am ci sëriñ si. non am di gis li xew réewi jàmbur. waaw puisque Sénégal moom amatuma lu ma fi wax. mais. léegi damaa bëgg a def tour de monde. Sadio Mané man Sadio Mané bi coupe du monde bi. waay. Ah. Sonko. Sonko ci Adji Sarr garde kooram yi. waaw garde ñëw corps ci bi nawet bi Mbaye. waaw nawet bi. coupe du monde bi. waaw coupe du monde bi. waay Mbaye. te def fi lépp léegi. Mbaye après li suñu kanam lan la. lan nga ñu mën a joxaat fii benn mot. lenn daal laa wax moom. nguurug Macky Sall dafa am lu ma ci gis. lan nga si gis. dimbali ma Mbaye exclusivité bii moom ba Mbaye. déglu ma dimbali ginnaaw ma yaay lambar yow fu ma jaar ba gis la foo jógee. waaw lan la waxal lan nga gis si nguur Macky Sall day def tout. waxal. non dimbali ma non. yi du nit dégg baat ma waxal. waxuma non dimbali ma waxuma. non il faut nga jox ma benn bis waaw Macky Sall léegi. waxuma. waaw dimbali ma. waxuma Mbaye waxuma. waaw léegi nguur bi léegi. léegi yow doo ma laaj ci yeneen affaire nga ma. non dimbali ma rek audio yi léegi après suñu taxawee si Adji Sarr daal mbiram ak Ousmane Sonko. Faras daal ne xuddeen. mbir ma jeex na. léegi est-ce que suñu taxawaatee Adji Sarr du dëpp ba wax ci. fu ñuy taxawaat. juge. waaye lii juge na boppam nag Mbaye fi mu ne. mais nii est-ce que duñu tëbbaat carte gi. Adji Mbaye Sarr dëpp carte gi. Mbaye parce que. yëf yi leer na léegi nag kum neex. nga topp ci di commentaire ak débat. mais wax ji leeral na boppam bu dee aji da kum waxal ñu ne du dëgg. ba pare bëgg lim waxal Sonko ñu ne dëgg la. loolu xaw ma lu muy firi. aji ku mu sosol ñu ne du dëgg. mu sosol Sonko ñu ne dëgg la. man daal xam naa ne wax dëgg yàlla man daal Mbaye doy na nag Mbaye doy na bàyyi ma yam fii ma wàcc dem ma dem. non dimbali ma rek dimbali ma rek ngir yàlla Mbaye sonn na léegi combat. waaw combat boobu léegi maa la koy topp keroog wax naa la ko si vidéo bi léegi Balla Gaye. waaw Boy Niang dimbali ma rek mosal ma tuuti rek tuuti. dimbali ma rek ki ma doon waxal appel vidéo keroog yàlla na ko yàlla may ndam. Balla Gaye kon. ku la ko wax. Balla Gaye la waxuma Balla Gaye la de. waxuma Boy Niang la dama ne. ki ma ci doon waxal appel vidéo keroog yàlla na ko yàlla may ndam. te moom laay ñaanal ci làmb ji ci kàttanu yàlla may ko ndam. léegi kii beneen combat bi Sadio bu Sadio. xaw ma ci dara dafa am combat. waaw dafa combat. ay Mbaye dimbali ma Mbaye man dafa am combat. waaw dimbali ma ngir yàlla. dimbali ma ngir yàlla léegi Macky Sall lan mooy kii. Macky Sall dama am lu ma gis ci Amadou Ba. poste bu rëy mu war koo jiite ci Sénégal. Amadou Ba. man nag li may gis. jalu muus la. boo wàqee da nga ciy daj.
ah kon président moo dafa nar a. non pas luy jóge sax ci Macky Sall. mais Amadou Ba damaa gis lu mu jiite ci Sénégal lu mag. te dafa yàgg ci loxoom. Amadou Ba. gis naa lu rëy. bëgguma tooñ di tudd. lu muy jiite Sénégal. te loola dana yàgg ci loxoom. loolu moom mën naa la koo may tey fii. loolu kon kay ba noppi bind ko nga denc ko premier ministre la. man waxuma loolu de du për déedéet. kon président la. man daal damaa junj wax kon naa. Sénégal Amadou Ba kon day nekk président Mara Niass ko wax kon Amadou Ba day nekk président de la République. yaa ko wax. li muy jiite noonu daal xam naa ne képp kuy mbokkam na nga jóg. gis naa ci ay tàll yu bari yu war a tàllalu. ma def nan xaar may coupeel ngir jëmmi Serigne Touba may dimbala ma ngir yàlla. léegi xam nga doo yombal ak nit guddi ñi gi. doo yombal nit ñi say appel nit ñi di la jot kon. waaw xam nga boo nekkee ci liggéey. doo yomba jot. te pourtant chaque jour maa ngi ci téléphone yi di liggéeyal gars yi. nekk ci seed yi. yàlla man la dogal may gis. Serigne si nañ toog. jamono ju ne ak ki fi yàlla di teg. yow fi yàlla teg moom nangu naa man moom nangu naa moom. wax dëgg yàlla nangu naa. mbay nag daam lu ma gis ci yow. ba doo ko dagg bu ma ko waxee. déedéet moo ko dagg. dafa am lu rëy lu ma gis ci yow luy ñëw. damaa gis coow loo xam ne. dinañ la ci tudd. waxal coow lan. bilaay mbay ñemewut ndax mbay nii la ragale. déedéet doy na mbay dimbala ma ngir yàlla jëmbi Serigne Touba. mbay dimbala ma ngir yàlla. lan la. mbay waa léegi du coow dara. amoo coow. léegi Sénégal maa ngi noppi. nii influenceur yi. beneen yoon rek puisque suba dinañ gise ginnaaw suba dinañ gise ma def beneen vidéo. mais waxaatuma. waaw jaajëf. doy na.